jërëjëf sëñ bi xam naa laaj li topp ki lay laaj lan mooy fasem biddaa. fasem biddaa mooy fasee sa soxna noo xam ne lislaam da koy tere mooy fasee sa soxna noo xam ne fase moo xam ne dëgg la am fase la waaye lislaam dafa tere xeetu fase moom. masalan fase sa soxna ñetti yoon ci benn jotaay waaw fase naa la ñetti yoon wala fase naa la loolu fasem biddaa lay dugg. bu dee ñi nga xam ne sax xaw nañoo desee yaru bu dee ci gis-gisu lislaam da ngay dégg ñu fase naa la juróom yaari yoon xam nga koo xam ne yow yàlla ñett la may te dalaa waxoon boo koy fase dee ko def par benn ndax kat mën ko koo soxlawaat man nga boo ne ko fase naa la benn yoon mbokk yi mën nañ cee jàpp nga mu mën a ñëwaat waaye da ngay gis koo xam ne fase naa la juróom yaari yoon wala sax mu yokk ci yaayam di ko jur parce que fase naa la ba fase say mbokk fase nanga xam ne loolu suba ñàkk teggin lay jur ndax li nga bëgg mooy tàqali kook moom menn fase dong doy na ci sëkk te bu ëllëgee ñu mën koo defaraat te lu ci ëpp nag ka fase ñetti fase day wëlbatiku nag di indi ay lay naan damaa meroon damaa duggoon fii nga xam ne kon la ko dal moo ko teg boppam kon loolu ci la bokk ba ca tegee bokk na ci fasem biddaa mooy fasa sa soxna fekk mi ngi gis dereti baax loolu nag ñu bari xamuñu ko maanaam dañuy defe ne heure bu la neex booy fasa soxna mën ko ko def loolu njuumte la jigéen boo koy fase faaw day nekk ci ak laab waaw day nekk ci ak laab suñ borom saar yi nga xam ne andi na ko ci alxuraan nga xam ne mooy saaru fase bu ngeen di fase jigéen ñi na ngeen leen di fase ci ak laab fa talliquhunna li iddatihinna la wax te loolu mooy fase jigéen ci ak laab mooy jamono joo xam ne jigéen ji gisul dereti baax kon bu fekkee yaa ngi koy waaj a fase nga yëg ne day gis dereti baax bàyyi ko ba mu set ba ca tegee bu seetee tamit bul jaxasoog moom doo koy fase na nga ko fase noonu rek waaye bul xaar ba séq ak moom dara ba noppi door koy fase loolu day dugg ci njuumte kon yooyu bu ñuy wax fasem biddaa rek mooy nit ki fase soxnaam ci anam boo xam ne lislaam day teree ku fase jabaram ci anam booba loolu daal la ñuy tuddee fasem biddaa wallahu a'lam. kii nee na dafa ñëw ci jàkka ji fekk imaam rawee na ko benn raka boobu nag imaam dem na ci luy waral xabla salaam bi imaam selmale moom muy eggale amaat wàññiwaat imaam bi si biir xabla salaam àndoon na moom léegi moom xabla salaam bi mu defaat dara. waaw bu fekkee ne nit ki dafa ñëw imaam raw ko ci julli gi fekk nag imaam moom defoon na luy waral xabla wala baada sax bu mu ci mën a doon àtte benn moom mu jóg di fay defaat leneen loolu la ñuy tudde ne kooka dafa mel ne ñaar moo dalandoo ci kawam te mooy xabla bi war imaam daf koy war ndeka moom am na ci julli gi lu mat ab rakka rek julli gi moom saa yoo ànd ak imaam lu mat ab rakka rek su boobaa lépp lu war imaam dafa lay war bu waree sujjóot xabla daf lay war te da ngay ànd ak moom bu waree sujjóot baada salaam daf lay war donte da nga koy yeexe sëñ Tuubaa daan sajjada xabliyan ma al imaami wa axara al baadi li tamaami day xaar ba ca mat ga mu sujjóot ko léegi nag bu fekkee moom ba mu jógee di fay daa defaat njuumte luy waral xabla wala baada kon su boobaa xabla rek lay sujjóot maanaam kooku bu dee ñaari xabla la imaam def naa luy waral xabla moom mu def ko benn bi rek dara doy bu dee tamit xabla la ak baada moo xam imaam moo def xabla moom mu def baada wala bu mu ci mën a doon kon ba tey xabla bi day doy ndax kon ñaari buñ dajee rek benn bi xabla salaam moo gën a diis baada salaam ndax xabla salaam li koy waral mooy wàññi mooy da ngaa fekk lu waral am ci julli gi ci xeetu sunna yi nga wàññi ko lu mel ne aw saar wala yu ko nuru su boobaa nag wa in naqasta summa sitta fasjuda xabla salaamika ala maatumida day daal di ñëwaat foofu kon daal ki nga xam ne ñëw na ànd ak imaam fekk rakk ba mu fekkee wutoon imaam defoon na ca njuumte ba sujjóot war ca ak sujjóot bu mën a doon moom ba mu jógee di fay defaat njuumte ak sujjóot bu mu mën a doon su boobaa rek xabla salaam danaa ko mën a yóbbaale allahu a'lam. jërëjëf kii moom day laaj dafa wax ne dafa nekk ak soxnaam bi réew bàyyi fii soxna bi muy gis ne moom soxna soosu ñoo ànd mu ne ndax soxna soosu bu ñëwee day bàyyee ki mu fekkoon fii wala day continuer di jël ayam. waaw ak ay nag moom lislaam da cee fiir lool te taral ko lool te góor ñi mel na joxuñu ko yitte jiñ ko war a jox te nag lu diis la mooy wàllu ay bokk na ci liy wane diis ka rek mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci feebar bi mu génnee àdduna sax da doon respecté ay ayam te mooy ki gën a mat ci mbindeef yi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne
léeg-léeg daana mel na ku xaw a xëm sax yonente bi muy génnaat na xam nga daa xawoon na taw ji xaw a metti léeg-léeg daana mel na ku xaw a tàqalikook sagoom ngir feebar bi metti gu muy metti waaye nag teewut saa yoo demee ba nga xam ne feebar bi may na ko ak tan ba nga xam ne mi ngi xàmme bu baax a baax a baax day laaj fan laa war a aye ci soxna yi wax dëgg yàlla kooku ngaat ku ne xam ne ne loolu doy na sëkk ngànt loolu nag yonent bi léppam njàngale la loolu lam ca jublu woon dëgg liñ ca mën a jànge mooy day wane ne kon ndeke jox jigéen ak ayam lu diis la ci boo ko bàyyee ndax gis nga kii tawat na te mooy yonent bi yàlla bi nga xam ne moom ñëpp xam nañ ne ko jub ko maandu la waaye teewut mi ngi doon xool fan laa war a aye ba ñoom soxna yi ñoo mujj ne ko li ngay tegoo ngir ay dafa diis dafa diis mu ne bu ngeen ma ko mayee kon ma des ci néeg soxna Aïsa nga xam ne fa la génnee àdduna mujj ko foofu la ci seen ndigal loolu nag kon lu mat a bàyyi xel la liñ ci yokkaat it mooy ñu bàyyi xel ne jigéen bu waree aye doonte dafa gis dereti baax it daa war a aye góor ñu bari dañ la koy laaj nan la sama soxna bu fekkee ne moo aye waaye nag du ma mën a séq ak moom dara ni ki dafa gis dereti baax la boog daa tawat loolu jotewut ak dara ay tekkiwu na da ngay dem jaxasoog moom ay li muy tekki rek mooy fa nga war a fanaan rek moo xam nag da ngay ni waxtaan ci ay problème moo xam lu mën a doon waaye moom daal moo aye nga war a dem wéttali ji ko loolu rek lay tekki néew ñut foo aye faaw da ngay jaxasoog kooka déedéet mën nga faa aye te doo séq ak moom dara kon loolu rek lay tekki loolu it lu mat a bàyyi xel la léegi nag lii cosaan ci diine mooy ak ay day tolloo masalan soxna si nekk Sénégal lii cosaan mooy daa war a tolloog soxna sa nekk bitim réew waaye xam nga loolu ngànt am na ba loolu mënta am kon xam ne nag nit mënta jóge bitim réew ñëw di aye si fii loolu moom ngànt moo ko dindi su boobaa nag kem ngànt la nam toll maanaam waa ji nekk bitim réew kem yitteem nam fa toll saa yoo yittee ja jeexee saa yoo xamee ne mën naa dagg bee ñëw fii loolu bu ko defut day mën naa amee kii àq lu dul nag mu baalu ko àq wala mu ñaan ko ba kooka may ko su ko defee nag foofa moom faaw waxtaan am fa ndax ñaari soxna yi moom bu ñu dajee ci kër gi faaw ak ay moom na koy daal di jox kii war koo jox kee loolu mooy régal bi ndax lu njëkk li ngànt la woon maanaam waa ji li taxoon mu nekkoon bitim réew nekk fa ak seen na soxna sa foofu loolu mënuñu ko tuddee ak ay ayloo ndax loolu ngànt la dajaa mënul dara yàlla moo dogal mu dëkk ak kenn ki loolu moom du jeng du dara waaye nag saa yoo xamee ne ñaari soxna yi ñu ngi ci biir kër gi subaa kon cosaan li day daal di ñëw cosaan li mooy lan mooy yor nga ñaari soxna te ñoom ñaar ñépp ñu ngi fi subaa kon day mel ne ñoom ñaar ñépp ku ci nekk day am ak ay bu kii ayee kee daa war a aye léegi nag góor gi nag mën naa tëral li ñuy waxtaan woo xam ne dañ cay déggoo ndax al muslimuna ala suratihim bu fekkee gis na ne kii nekk Sénégal moom wax dëgg li mu fiy nekk daa bariwul te kee daanaka mën nga dëkk ak moom mën na ko wax kële ne ko kat yow kat ndekam yow yàlla nattoo na ma dëkk ak yow lu bare te kii du fi nekk lu bari kon léegi ni ñuy def mooy fu ma nekk rek kooka dong aye su ma nekkee bitim réew nga xam ne yow dong yaa moomee foofa su ma ñëwee fii doonte da ngaa ñëwit su ko defee la ci def ñu bàyyee ko kii bu fekkee loolu nanguwoo ko yow mën ngaa toog ma ànd ak kii moom dem su ko defee yow nga féete fi te loolu xëy na du ko nangu mën naa am ndax loolu moo gën a jub ci wàllu am xel te moo gën a jege ak maandu donte cosaan li moom mooy ñaari jigéen ñi moom fu ñu nekkee ci kër gi lële ngànt ko waraloon léegi ngànt la teggee ko na ñoom ñaar ñu ngi fi ñoom ñaar ñëpp dañoo war a aye lu dul nag da ngeen cee waxtaan ba déggoo ci su boobaa lañ déggoo rek booba la ñuy doxal allahu a'lam. jërëjëf kii moom nee na dafa seetlu ne jàkke yi bu ñuy nodd timis day gis ñu war a julli ñëpp day mel ne dañoo ragal jàkke ci day gis ne dañuy taxaw ci buntu di xaar li ci topp it moom day gis ne kii nodd day daane rek daal di xam mooy laaj loolu luy kéem. waaw bu dee taxaw gi ñu taxaw ci buntu jàkke yi mu amul cosaan ci lislaam maanaam amul lislaam jàngalewut loolu néewut booy julli ji timis li fekk nodd gi daan wër ak bul dugg jàkka ji wala yu mel noonu moom amul cosaan ci lislaam jàngalewu ko nga xam ne boo ñëwee rek mën ngaa daal dugg ci biir jàkka ji xëy na mag ñi dañoo bari woon ay teggin ndekam jàkka yonante bi sallallahu alayhi wasallam dafa santaane saa yoo duggee na nga def yaari rakka te kat fii ngay waaj a dugg ci timis gi moom mënoo def yaari rakka ndax diggante takkusaan ak timis ku ne xam ne dañoo tere ko fa naafila am na ay waroom xam-xam yoo xam ne bu dee mazhab Maalik moom même boo duggee jàkka ji doo naafila da ngay dugg jàkka ji rek taxaw moom am nga ngànt bu dee ci yeneen mazahib bi nag dañuy wax ne yonante bi daal li mu wax dees ko war a jëfe nga ne amul xeej ak seen
saa yoo duggee jàkka rek saa yoo moo xam dañuy waajal julli timis ak lu mën a doon da ngaa war a def ñaari rakka nuyoo ko jàkka ji. léegi nag xëy na ñoom ngir seeni teggin bañ a dugg ci jàkka ji ba noppi duñ def ñaari rakka xëy na moo tax ñu bëgg bàyyi ba nodd gi daanaka di waaj a daanu nga xam ne ñoom bu ñu duggee rek ñu daal di liqaam ñu daal di ànd ci julli ga. waxalaa kullin yooyu yëpp mën naa xaw a diis ci nit ki ndax nit ki heure boo bëggee diisal sa bopp wala nga teg sa bopp loolu lislaam tegut mën naa dugg ci ak diisal sa bopp. moo tax daal kuy julli si moom boo ñëwee rek duggal ci jàkka ji loola du tax nga julli ñaari rakka ndax yow ci mazhab Maalik ngay sukkandikoo boo doon sukkandikoo feneen nit te xam ne xaj na fi nga def ko ba tey loola ayut waaye taxaw gi ci bitti moom bokkut ak li lislaam jàngale wallahu a'lam. bi ci des waaw léegi-léegi nag timis dëgg la timis waxtoom gàtt na ni ko sëñ Tuubaa waxee nga xam ne daanaka boo jàppee ñu nodd ba nodd gi daanoom ñu liqaam daanaka julli daanaka moxtaar mi diggante boobu lay tolloo ma des na koo nattale ci diggante boobu waaye nag loolu taxul nag ñu maanaa nga jàpp da ngaa war a faraxi wala moom ëpp déedéet aggul foofa nag naa gis koo xam ne moom daanaka boo bëggoon a ànd ak moom julli timis boo yeexee tuuti rek mu daal di julli daal di bëgg a lay nag timis daa gaaw déedéet aggul foofu nag maanaam noddkat bi bu noddee ba noppi rek bu ko neexee mën naa taxaw tuuti nit ñi dajaloo tuuti ñu doog a liqaam julli kon gaawaay bu ëpp bi moom matu ko dëgg la nag deesu ci yeex genn yeex bu ëpp gi moom ndax waxtu wi dafa gàtt bu nooti gi daanoo daal bu nee tekk tuuti nit ñi ñëw xaw a sàppe ñu jubbanti sàppe yi ba xaw a kii tuuti rek manes naa daal di liqaam daal di tàmbali wallahu a'lam. yi tamit day laaj ne ginnaaw noddu fajar ndax foofu dafa dagal ni naafila wala ginnaaw noddu fajar dañuy tere ko fa naafila bu dee nag noddu salaatu maanaam fajar bu xasee ba jot genn naafila fa am muy yaari rakkay fajar lu dul kañ ko mayoon rek mooy la sëñ Tuubaa doon wax lakin dal wirdi mooy koo xam ne daal naka jekk daa baaxoo woon a naafila ci xaaju guddi kooku bu yàlla dogalee mu biddanti kooku moom diggante boobu moom lañ ko may mu dabaatal ko amaa nag bu dul kooku moom maanaam saa yu ñu xasee ba noddu salaatu foofu moom genn naafila moo fa am te moo di ñaari rakk yi ngay dawal laata ngay julli farate suba ñu koy tuddee rakaatal fajri foofa moo fa am waaye nag doo fa dugal geneen naafila lu bokkut ak kee ma waxoon rek allahu alam. jërëjëf kii tamit day laaj mu ne xaalisu carte ndax mën naa liggéey. xaalisu carte mënul dara bépp xaalis bu dëgganut lenn ndigal la ca lislaam joxe mooy génne ko sa loxo te tuub loolu daal mooy benn solution bi lislaam am ci bépp xaalis boo xam ne xaalis bu baaxut la moom ba tey nga bàyyi xel day dugg ci riba bi ma waxoon kon dama waxoon riba dafa yaatu kon bépp xaalis boo xam ne dëgganut ci lislaam benn ndigal la ca am mooy génne ko sa loxo moom garaaw na garaaw boo xam ne sax lislaam da lay wax ne boo koy génne sa loxo boo ca yéene sarax ndax sarax mooy ku liggéey alal ju lew dem joxe ko ngir yàlla yow nag liggéeyoo alal ju lew xëy na ngaa wut alal joo xam ne na nga ko amee baaxut su boobaa lislaam day wax ne lay tuub man ni nga koy tuubee mooy génne ko sa loxo mën ngaa dem jox ko ci jàkk jox ko ci daara ju ñuy tabax wala nga jox ko ko ñàkk sax waaye nag da ngay yéene mu génn sa loxo mu nekk ak tuub rek waaye doo ci yéene sarax amul leneen donte nag waa ji dëgër na bopp ba liggéey ci tamit nag lam ca liggéeyee du tax nag ñu ne loola daa dëgganut loolu ab sew-sew la masalan nit ki bu liggéeyoon alal ju baaxut ba noppi dem defar ci ab entreprise waaye entreprise bi nag moom lu baax lay def masalan dem defar ci usine boo xam day defar ay saak duñ ne usine bi kenn du ca liggéey kay usine mën nga faa liggéey te boo fa liggéey ndekam yow da ngay liggéey di jël dara di kol di def nangam loolu bu ñu la fayee sa salaire baax na kee nag moom lam liggéey yoon nga xam ne mooy cosaan alal ji loolu moom digganteem la ak boroomam kon alal ju baaxul moom tere nañ ko ci liggéey waaye bu waa ji dëgëree bopp ba liggéey ci liggéey bu dagan ni ki mu jël alal ju baaxul ji dem jënd ci ay nen jaay nen ba mu génnewaat yeneen alal joojee mu génne doonte imam Malik dane la gën a dal xelam bu dee ku bëgg a sàmm diineem na ko génne ci loxoom loolu moo gën a dal xelam waaye nag alal joojee duñu wax ne xaraam na ndax moom da koo liggéey ci ñaq bu dagan waaye nag cosaani alal ji moom kooku da ko war a génne ci loxoom te liggéey bam ci liggéey dana ci am bàkkaar ndax dañ ko tere woon wallahu a'lam. kii dafa gaañu ñu miraas ko ba noppi ginnaaw bi ñu ko miraasee am ay bor yu jógee feneen ñëw ne loolu nuñ koy def. kon loolu maanaam ku faatu woon bàyyi fi 1 million ci misaal ñu miraas ko ba miraas ma jeex ñu génne beneen bor boo xam ne moom mi faatu moo ko amee lool
mooy boru ñaar fukki junni wala lu mel noona loola dañuy ca miraas ma lañ koy génneewaat loolu dañ ko fàtte woon moom lañ fay si beneen bor dañ koy miraasaat bu dee benn waaye daa ñëw ne waa ji faatu lebaloon na ma téeméeri junni kon dañuy jàpp ne téeméeri junni yii kon 1,5 million la ñu waroon a miraas dañoo xamutoon lee 500,000 bu ñëwaatee loolu moom lu miraaskat yi lu neex a dugalaat lay doon kenn ku nekk nisba bi mu ci amoon rek moom lañ koy dolli day mel ne daal dañ koy miraasaat rek ci gàttal allahu a'lam. kii moom day laaj mu ne yàllu mooy wax ndànk wala mooy wax xel. yàllu mooy wax ndànk goo xam ne sa làmmiñ dana tudd ay waat ñu bari nag rawatina waroom njàng yu gaaw yi ndax dañuy njàng mu gaaw dañuy defee ne ñoom maanaam seen njàng daa gaaw fekk dañoo jàng xel lislaam jëpput ne jàng xel am jàng la jàng bu ñu ko waxee rek mooy làmmiñ wuy tudd ay baat waaw borom xalil bi mu wax jàng faatiha ci wàllu yàllu njàng moo xam ne làmmiñ wi day tudd ay baat maanaam yow yaa ngi wax boo doon wax ca kaw li mu wuuteeg wax ca kaw daal mooy wax ca kaw daa am son buy génn wax ndànk nag amul son buy génn waaye baat yi moom yaa ngi koy tudd yaa ngi naan alhamdu di naan lillaahi ci suuf ci sa làmmiñ nga xam ne yow yaa ngi yëg ne yaa ngi tudd baat yi amaa nag di xool téere bi rek sa xel di ko liir muy dem loola ku doon jullee noonu dañuy jàpp ne jàngoo ndax xel moom bu doon loolu maanaam njàngum xel deesu ko tuddee njàng bu ñu waxee tilaawa ci boppam loolu deesu ko tuddee njàngum xel su ko defee nag gars yi moom dañuy yor jukki rek di wëlbati muy dem fekk seen xel mooy xalaat baat yi mooy jàll loola deesu ko tuddee wérd deesu ko tuddee am njàng daal faaw da nga tudd ay baat kon tuddug làmmiñ te du am son moom la ñuy tuddee yàllu tuddug làmmiñ nag mu am son boo xam ne ku dend ak waa ji day dégg li muy wax comme ni ñuy waxee nii loolu la ñuy tuddee biral loolu sew la boo xam ne bu mat a bàyyi xel la wallahu a'lam. jërëjëf kii moom day laaj mu ne idday ki ëmb fan la yem. idday ki ëmb mi ngi yem bu amee doom wala boog mu avorté alxuraan moom da ne bu imbee la mu ëmboon rek foofu la ay dajeeyam moo xam nag dañ koo fase woon moo xam ci këram daa faatu woon ñaar yëpp ñoo ci yem moo xam dafa gaaw moo xam dafa yeex bu mu ci mën a doon rek bu imbee rek daje moom jeex na bu doon day muuraay ba foofu la yem wallahu a'lam. jërëjëf kii moom mu ne bitim réew la nekk ñu nekk nag du dëkk jullit waaye fekk na ña fa nekk jàmm ñooñu am nañ église boo xam ne mën nañ leen koo bàyyee pour ñun bisa julee àjjuma man ndax loolu mën naa nekk. loolu mën naa nekk waaye nag jullit ña fa nekk nañu dajale seeni waroom xam-xam ak seeni kilifa doon ay président daayira wala yu mën a doon ñoom bu ñu dajaloo diisoo ci ña am xam-xam ci masala bi ñoom ñëpp ñu diisoo ci ba gis dem ca église ba xool ko nam mel ak lépp ndax nag bu fekkee dafa am ay xërëm ak yu fi nekk ak ay nangam ak nangam loola waroom xam-xam ñoo ko war a étudier waaye église moom manees na faa jullee bu fekkee ne ngànt daja am te église nag léeg-léeg day nekk barab boo xam ne barab bu set lay doon te xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yonante bi nee na bokk na ci jagle yi leen yàlla defal mooy daanaka bépp barab boo xam ne barab bu laab la rek kooka yàlla defal na leen ko muy jàkk ci ñoom su ko defee nag loolu moom lu ñu war a diisoo la ak jullit ña fa nekk rawatina borom xam-xam yi ak kilifa ya luñ ca décider rek insha allah ba gis na lii rafet na dem xool ko ba gis na dara lu lislaam di tere amu fa loolu mënees na koo def allahu a'lam. kii moom mu ne ndax xale bu jigéen war naa jébbalu ndax nee na daa gis ni daal daa mel ne dafa xew léegi day gis xale yi ñuy jaabandi ci ay béréb rek day wax ne dañoo jokk ko waaye ndax loolu islam nangu la. bu dee ci tariixa yi xawma ci jigéen ak jébbaloom bu dee ci tariixa yi bu dee nag ci jëmmi lislaam moom jigéen dana jébbalu maanaam bu fekkoon ne lislaam dañoo tànn kenn ne kii ci boppam moo représenté julli ñi ci adduna bi ñëpp jaayante boobu yi di am foofu man sax jébbalu dama koy wattandiku jaayante boobu ñuy def jaayante boobu yi jigéen dana ko def yonante bi sallallahu alayhi wasallam gis ngeen li ko alxuraan wax bu jigéen ñi ñëwee ne dañuy jaayante si wutal leen ay sart bu fekkee bàyyi mën nañoo bàyyi lii ak lii ak lii ak lii mën nañoo jaayante amaa nag bu dee ci jamono yii moom nga xam ne dangay gis gone gu jigéen goo xam ne day jekki-jekki rek daan ne ci diw laa jébbalu di dem ay cant ak lu ne mu dem ca wax dëgg yàlla nga xam ne wërta am liberté dëkk bu nekk mu defa dem di nga am liberté ndax lan danaan suñu daayira ñoo xewle nangam loolu moom jaaduwul gone gu jigéen daal ñaari kilifa lay am kilifa njëkk gi mooy waajuram bu fekkee waajuram ne fi magam ju góor kooku moo ko yilif ab génnam ak ab duggam ak génnam ak lépp kooku moo ko yore moom da ko lislaam di togg wala boog mu am borom kër kilifaam di borom këram yonante bi sallallahu alayhi wa sallam jigéen borom këram la ko dénk
moom da koo dénkaane dana ko boo góorgóorloo ba matale say julli juróom ak say koor ak yi la yàlla sant benn ndigal lenn moo la tee dem àjjana mooy góorgóor ba am sa ndigalul borom kër. léegi nag bu fekkee jigéen ñi dafa bàyyi borom këram boobi daal di am amaat geneen kilifa su boobaa nag ak lënt day daal di am nag ak jaxasoo ndax sëriñ boobee léeg-léeg mu xewle fenn ak cant wala nangam ne ko ne na taalibe yëpp ñëw mu war a dem te borom kër ba andut ca loola te moom yonent bi kii la ko wax ne ko moom mooy sa kilifa moom su boobaa ak jaxasoo day am waxalaa kullin bokk na ci daal problème yi nga xam ne moom léegi bari na tayaatu waaye jigéen ñaari kilifa yooyu moom mënu ko weesu bu amut borom kër mooy kilifaam baayam wala magam ju góor wala ki ko yilif bu fekkee am na borom kër rek borom këram rek mooy kilifaam bu fekkee nag jébbalu ci xolam rek mooy xolam ak manhajam maanaam yoon wi mu bëgg a topp masalan mu ne man sëñ Tuubaa laa jàppe muy sama sëriñ nga xam ne ma jébbalu na ci ko loolu mën naa nekk ñu bàyyi xel ne nit ñu baax ñi même bu ñu fi nekkut mën ngaa jaayante ak ñoom loolu moom mën naa nekk baax sëñ Tuubaa fekk fi yonent bi te gis nga li mu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la jaayanteel ndax loolu mën naa nekk waaye nag su boobaa ba léegi ci wàllu doxalin da ngay di fekk téere sëñ Tuubaa ak ay ndigalam ak ay teram ak nga di ko topp waaye nag di génn di dem fu la neex moom loolu dañ koy tere jigéen wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyatil uula wallahu a'lam. jërëjëf kii mu ne jox la place ngay liggéey di séddoo loolu nu ko lislaam jox la place bu amee 6 mois ngeen séddoo borom ñeenti ngir yëpp moom dañ koo tere dañ cee dëppoo dañoo wax ne waree su koo def ndax xatar ak xarar ñaar yooyu bépp jëflante bu ñu am dañ koy tere donte nag borom xam-xam yu mujj yi ñoom nee ñu gis nañ ca ak dagan li tax ñu tere ko mooy léegi bu fekkee nit ki da nga koy jox place muy liggéey ngeen di séddoo bu yàlla dogalee ngeen dem ba 6 mois maanaam fekk da ngeen a déggoon bu ñu amee juróom-benn weer ñu séddoo masala bu ñu demee ba am juróom-benn weer léegi amuñ dara maanaam bénéfice amut xam nga day mel ne waa ju doon liggéey moom daa war a perte ndax moom loolu la diggee woon te moo ne moom kat li ko waroon ci bu xëyee suba dem liggéey ba wàcc jot mu wàcc loolu mi ngi ko doon def waaye nag yàlla dogal na amuñu dara subaa na moom day daal di perte loolu nag moo tax ñu lu ëpp ci waroom xam-xam yi rawatina al madahibul arba ñoom dañ koy tere dañuy wax ne loola moom dëgganut moo tax téere yi ñuy jàng yëpp boo ko jàngee loolu nga jee fekk da ngay fekk ay ñoom risaala ak yëpp da ngay fekk ñoom dañ koy tere waroom xam-xam yu mujj yi nag dañoo wax ne léegi yi fi dafa dem ba àgg foo xam ne neexut a wattandiku nga ne buñ ko bëggee topp ba wattandiku mu ñu amut ñoom duñ liggéey dana bari moo tax ba demee ci marché ba daanaka place boo gis daanaka am na keneen koko moom ku bokkut ak ka fa nekk waaw da waa ji day mën a liggéey mën a business nga ubbil ko place sartel ko dem jox ko loolu xam nga xiraat lañ koy tuddee xiraat mooy nga jël alal jox nit mu liggéey ngeen di séddoo borom xam ne dëppoo nañ ne bu dee alal nga ko jox bu dee da ngaa yëkkatee xaalis yëkkatee 3 millions jox ko waa ji moom xool lu man bu dee daa bëgg a dem jaww bi bu dee daa bëgg a jënd nangam bu dee daa bëgg a jënd moom mu xam su ko defee bu liggéeyee ngeen séddoo ñoom dëppoo nañ ci ne loolu daganal loolu yonente bi moo ko daganal lañ dëppoowul nag mooy mu nekk marchandise ndax da ngay jël marchandise chargé ba mu fees nga jox waa ji ñoom borom xam yu njëkkee moom daanaka dëppoo nañ ne dëgganul waaye ci borom xam yu mujj yi nag am nañu ne ndekam dafa am njariñ lu ci nekk ñeel liggéeykat bi maanaam bari na koo xam ne moom amul alal mënta liggéey te bu fekkee ne dafa bëgg a dem ci benn place léeg-léeg waa ji danaa ko du ma la nangoo fay par weer moom daal da ngay liggéey loo ñaq ñu def nangam ñu ne daal moo tax bu ñu ko bëggee tere mën naa indi ay jafe-jafe wallahu taala aalam. ok jërëjëf kii mu ne ki am doom ak jigéen ci lu dul yoon ndax bu jigéen gi amee doom rek saa si mën nañ ko ko may wala. ki nga xam ne dafa njaalo ak jigéen yàlla nañ ci yàlla musal bu fekkee jigéen ñi daa nekkoon célibataire kon bu amee doom ginnaaw bu ñu tuubee tuub gi nag dañ koy faral di bàyyi waaye lu am solo la moo tax boo génnee yoonu Maalik boroom xam-xam yi dañuy wax ne comme suñ borom nee na azani laa yankihu illa zaniyatan aw mus googu noonu mu waxee noona ñoom dañoo sukkandiku ne kon bu tuubut araam na ko araam ci boppam araam na ko waxalaa ko li kon tuub gi moom même bu dutoon loolu waaye da ko war a def ndax nit doo def bàkkaar ba noppi mel ne di foofu ndax loolu day gën a rëyal bàkkaar bi day gën a rëyal bàkkaar bi waaye teewul nag moom insha allahu rabbi bu fekkee ñoom ñaar ñépp tuub nañu te loolu mooy la jaadu bu noppee mën na koo denc bu fekkee ndaw si célibataire la woon it bu amee doom rek mën na ko denc bu amee doom rek ndax foofu idda amu fi li fa amoon mooy ak laablu moo fi am te laablu gi nag moo ko idda ja ñooy daal di yem mooy bu ndaw sa amee doom rek lépp daal na fa yem suba góor ga mën na koo takk fa saasa
léeg-léeg nag nga dégg ñu naan faaw mu am nangam mu am 40 jours waaye loolu nekkul lu wér. xëy na bu ñu ko defee ngir rafetal baax na waaye daal bu amee doom rek ñoom ñaar bu ñu tuubee mën na koo denc. masala nag boo xam ne sama sëriñ Sey Abdourahman defe naa leeralaat na ko ndax da cee juumoon bi muy jàngale ashalul masalik da cee juumoon na ko yàlla doolee sàmm waaye ginnaaw bi dafa xaw a jaxasoo tuuti ginnaaw bi dëppaat na ginnaaw ba ay mbokk demee won ko ba mu xoolaat ko baax a baax ndax moom daa jàppoon ne ndaw si bu amee doom ba noppi daa war a amaat ñetti laab te foofa idda bu doon idda la bu fekkoon ndaw si daa amoon jëkkër masalan jigéen ju am jëkkër dem njaaloo góor jëkkëram fase ko bu fekkoon kaa bi noonu la tëddee moom kon noonu mën naa nekk léegi bu ko jëkkëram fase foofu ñaar dafay daje mooy ndaw si war naa laablu muy ëmb bu araam bi waaye war naa iddawu fase bi su boobaa nag dañ naan na laablu gi jëkk soo dee kon day toog ba am doom ñu ne laablu ko jeex na bala ko kenn mën a takk nag mu kon ne idda ja daal di am ñetti laab xam naa noonu la ko sëñ bi jaawale woon waaye foofa idda amu fa laablu dong moo fa am ndax ndaw sax célibataire la bu dee célibataire la kenn tëkku ko kon nag bu amee doom rek laablu ko jeex na takk kon moom luy téye waa ji mën koo takk loolu moom amaatu fi kon bu kii ba jeexee rek directement mën na koo takk buñ xaaree nag ngir leneen loolu mën naa nekk waaye daal bu dee ci lislaam moom bu amee doom rek fa la yëfee yem wallahu a'lam. jërëjëf kii moom mu ne jaay bagage si ñaari njëkk ndax mën naa nekk maanaam booy fay teew mu teew nii la booy leb nii la loolu mën naa nekk. mën naa nekk bu fekkee sartante wuñ ko maanaam bu fekkee ne ak lënt amu ci mooy bay'ataani fii bay'atin borom risaala da koy tere waaye nag daa wax ne xad lazimathu bi ahadi thamanayni maanaam ñu dañoo bëgg a wax ba juboo ci njëkk waa ji doo ko tànn su boobaa lay araam maanaa kaay ma jaay la téléphone bi bu fekkee da nga koy jënd léegi fukki junni ak juróom bu fekkee da nga may fay léegi bu fekkee dama la koy lebal nag ñaari fukki junni te da ngeen di wax ba tënk seen kàddu nga doog a tànn benn ci ñaar yooyu loolu mënta nekk ndax bi ngeen di fas njaay bi da ngeen ko fas ci ak lënt loolu du mën a nekk waaye bu fekkee da ngeen ko def xaalaa waccil xiyaar nga xam ne day tànn moom daal yaa moom sa bopp moom daal bu fekkee da nga may fay léegi da nga may jox fukki junni ak juróom yi léegi moom mu leer nañ bu fekkee da nga koy lebit da ngay nangu ne da ngay leb ma xamal ne la nangam kon ñaari fukki junni laa la koy lebele nga daa ko loolu moom daggan na ndax su boobaa xiyaar lay doon waaye fa yëfee nekk nag mooy kaay ma jaay la ko nga ne jënd naa bi nga jëndee ba njaay mi fasu nag ñu doog a indi sart bi loolu moom day indi ak lënt wala boog ngeen waxaale noonu ba noppi waa ji bëgg a jël téléphone bi te du leeral ci ban njëg la ko jëlee ndax da koo bëgg a leb wala boog ndax day fay su boobaa loolu ak lënt lay am waaye daal saa yu ci ak tànn amee nga xam ne waa ji moom bu jëlee danaan jël naa damay fay léegi ñoqati fay la léegi wala boog mu ne jël naa weer laa lay fay nangu naa ne ñaar fukki junni laa lay fay su boobaa amatul benn jafe-jafe wallahu a'lam. kii mu ne dafa ñëw ci dafa imaam da ko wutal te fekk dañ koo rawal imaam daa am gànt wutal te fekk moom ku ñu rawam la. loolu la ñuy tuddee jullik wuutal mustaxlaf téere yi jàngale nañ ko ba mu leer nañ mën nañ koo defee ki ñu tuddee masbuuq mooy ku ñu raw ci julli kooko manees na koo wuutal xam naa nag su boobaa kon moom faaw mu am xam-xam moom ñu wuutal ndax bu amul xam-xam moom dana yàq julli gi ndax neexuta da ci am yenn masala yoo xam ne moom ka koy yàlla nattoo bay boobu yàlla dimbali ko mu am xam-xam mu dokkee man ndax neexuta maanaam ko amul xam-xam du mën a dugg ci boppam su boobaa rawatina nag nga di ko pratiquer di ko jëfe ni nekk ci biir julli gi waaye masalan ma jox la ci misaal rek masalan bu fekkoon ne damaa dugg ci jàkk ji fekk imaam moom julli na ràkk bu njëkk bi ba noppi ci julli timis nga xam ne man damaa ñëw fekkee ñaareelu ràkka bi imaam jàng faatiha ba jàng saar xëy na fàttaliku ne amul njàpp wala lu mën a fàttaliku loo xam daal daa war a génn bu génnee man na maa wuutal mën a nekk la su ma wootelee nag man damay jàppe sama bopp imaam ji fi nekkoon rek damay mel ëw ma damay jàpp ne man daal naka jekk maa fi nekkoon ma xool li imaam ju njëkk ji waroon def lépp ma def ko rek subaa kon ci misaal mooy comme imaam jàngoon na faatiha ba jàng saar kon damay daal di rukkoo rek siggi rukkoo daal di toog taaya jugaat taxaw indi benn ràkk moom faatiha dong laa jàng xam nga imaam loolu la waroon def léegi nag kañ la waa ji maanaam man kañ laay fay nag ràkk bi ma imaam ray woon mooy su ma defee imaam li mu waroon ba noppi ñi nekkoon ci sama ginnaaw it ñoom ndekam ñoom seen julli mat na dañuy toog xaar ba bu fekkee dañoo xamut da leen koy junj ne leen dañ toog
su ko dee man ma doog a jëkk léegi nag julli gu njëkk gi moom jeex na léegi man nag maa jóg man mi duggoon maay jóg doog a fay rakka bi nga xam ne moom la ma imam raay woon mooy damay jóg taxaw daal koy jekk sëlmalal seen bopp seen julli day yàqu faaw dañuy xaar imam ba imam sëlmal ba imam fay la ka imam bu njëkk ba rawe woon doog a sëlmal am na leneen lu ma ci bëgg a yokk mooy bu fekkoon ne man bi may dugg julli damaa ànd ak kenn kooka tamit bu may fay du mën a fay du mën a ànd ak man faaw day xaar man ba ma fay ba sëlmal moom mu doog a jóg fay xam nga day mel ne ñun ñaar ñoo tolloo ndekam dañoo rawee benn rakka kon day mel ne man su julli mbooloo mi jeexee su ma jógee dafay demee ne war nañoo mën a ànd waaye gis nga loolu duñ mën a ànd ak faaw moom it day ànd ak mbooloo mi toog donte dese na ba man sama julli jeex ba ma sëlmal mu doog a fay bu jógee ànd ak man rek ak julleem day yàqu wallahu a'lam. foofu am na laaj bu ma xaw a niróol mooy imaam bi muy dugg ci kii bi dafa fàtte woon ne dafa yëgul woon ne yor na jàpp ba doxal benn rakka bu ko fàtte woon ci biir bi muy génn daa wax ne rakka bu njëkk bi yoru moon jàpp fa ñàkk yor jàppam. déedéet imaam moom saa yu ànd ak mbooloo mi di julli te fekk amutoon ak laab lam def te fekk amutoon ak laab saa yu ko yëgee rek fa la yëfee yem maanaam bu fekkee yëg na ne moom mii amul ak laab ba rek mu continuer doonte ab ponk benn acte bu mu def rek moom day yàq julli mbooloo mi yépp waaye nag fa mu ko yëgee moom bu ko fa arrêté rek loolu moom du yàq dara la njëkk a jàll ndax am na lu gën a yéeme loolu ndax bu fekkoon ne imaam ànd naa ñoom julli ba sëlmal doo ko wax ne man kat ndeke di jàpp ma loolu du yàq dara ci julli mbooloo mi moom ak julleem day wér te gis nga ne julli gi yépp moom yoru doon jàpp waaye loolu du yàq dara ci julli mbooloo mi loolu dañ koy génne ci masale yi nga xam ne dañ naan bu julli imaam yàqoo rek julli maamum yàqu buñ la koy jàngal dañ lay génne ci masale mii dañ ko ci génne kon imaam bu la jiitee ba jeexal tàkk nga ne moom fàttali ko ci biir julli gi dem ba jeexal tàkk doo ko wax ne man kat ndekete man amoon jàpp moom dong mooy dem julliwaat waaye yow su julli day biir allahu a'lam. jërëjëf kii moom day laaj moom it ne jumaa ji muy jullee daa gis ne imaam bu duggee ba tàmbalee xutba léeg-léeg day am ñu di nuyoo kii nuyoo sañes na koo fay rek imaam yi xutba wala. alhamdulilah imaam boo xasee bay xutba rek dañuy tere lépp lu dul déglu xutba bi lépp lu dul déglu xutba bi rek donte jëf joojee jëf ju baax la dañ koy tere ba ci sax ki dugg di nuyoo moom nuyoo bi ci boppam sax dañ ko koy tere nuyoo bi ci boppam ndax dañuy xam nga am na ñoo xam ne dañuy tere am na barab yoo xam ne dañuy tere ku fa nuyoo ndax xam nga delloo nuyoo day farata te léeg-léeg bu fekkee imaam juy xutba wala nga fekk koo xam ne day jàng wala yu mel noonu nga boo ko nuyoo mën nga koo perturber kon kii dugg ci boppam moom dañ koo tere woon nuyoo ci boppam kon nag imaam bu xasee bay xutba lenn ndigal moo fa am mooy déglu xutba bi jàng alquran nekkatul ndigal léeg-léeg nga gis imaam bi xutba am koy jàng wérd nekkatul ndigal moom daal nee nañ la arrêté lépp nga déglu xutba bi loolu rek mooy farata wallahu a'lam. jërëjëf kii moom day laaj mu ne tamit dafa dégg ko wax ne imaam buy julli àjjuma xutba leneen ci lu arab seen julli baaxul julli. loolu mooy li wér ci ngirum Maalik moom lu metti la nag waaye mooy li wér ci ngirum Maalik mazhabu Maalik moom dañ naan xutba bi dañoo sart mu nekk arab ak donte ñi koy déglu sax dégguñu arab ñoom dañuy yokk sax ne donte ñi nekk jàkka ji ñëpp dañoo tëx sax imam daa war a xutba te da ko war a def ci arab loolu nag man yoruma gis-gis boobu moom awma ko xutba ba ci mazhabu Maalik seen téere yi bi ñu la laajee xutba lu may jariñ dañ ne ngir waar nit ñi lay jariñ wax dëgg yàlla kon waroon nañ leen a laaj waaw bu fekkee waar nit ñi lay jariñ ba noppi nga di leen wax lu ñu xamut loolu kon lu muy jariñ bu fekkoon nag dañ ne xutba kat moom looy jàngal mais mel ne kiy julli di jàng faatiha xam nga kooku buñ ne lu tax muy jàng faatiha du ñu wax ne daa bëgg a waaru déedéet dañ ne day jàng faatiha nii rek nga xam ne doonte xamut li muy fiir da koy jàng bu fekkoon ne dañ ne xutba moom loolu lay jariñ kon xel mën na koo nangu waaye ñoom dañuy faa ko dawaay nii loolu lay wax xutba li muy jariñ dala koy wax ne mooy waar nit ñi kii leen delloo leen nangam buñu mënee jël actualité wax ko léegi nag loolu boo ko waxee ba noppi ngay wax nit ki loo xam ne xamu ko wax dëgg yàlla dana bari ay jafe-jafe te bu ngeen ko seetloo nag xutba saa yu nekkut ci làkk wa nit ña dégg rek dana bari ay jafe-jafe fi ne bu ñu seetee ci jamono ji xutba bi ñuy gën a déglu ci jamono ji rawatina tubaab mooy Sëñ Abdou Rafaay te dara nekkul ne daa ëpp xam-xam nit ñi wala daa neex làmmiñ day wax wolof day wax lu nit ñi dégg kon nag wa maa arsalna min rasulin illa bi lisaani xawmi yàlla nee na mosumaa yónn kenn lu dama naa ko boo demee waxal ak nit ñi ca seen làkk waaye daal mazhab Maalik moom loolu moo ca nekk seen téere yëpp loolu moo ca wér dañuy wax ne moom xutba moom faaw des koy def ci langue arab yàlla xam nag la ca wér wallahu a'lam. jërëjëf kii moom day laaj dafa wax ne daa bari lu muy déglu alquran
ba sax léeg-léeg moom soxnaam dañuy nekk mu déglu alxuraan ndax loolu am na ay kii. loolu yellut dëgg la déglu alxuraan moom bokk na ci jaamu yàlla yi gën a màgg ndax alxuraan ndekam moom day wax yàlla day mel ne nu yàlla toll rek alxuraan day toll noona nu yàlla toll rek alxuraan day toll noonu ni yàlla gënee lépp lu dul moom noonu la alxuraan gënee lépp lu dul alxuraan ànd ak loolu lépp nag ngir màggal ko ak wormaal ko loolu dana tax nga am ay warab yoo xam ne doo ko fa jëfandikoo ay barab yoo xam ne doo ko fa jël ni nga xamee ne ku dugg wa nag dañ koy tere lépp loo xam ne alxuraan wala muy tuur yàlla dañ ko koy tere kon daal ki nga xam ne day jaxasoo donte nag jaxasoo soxna nekkul lu bon lu dagan la loo xam ne tuyaaba da ciy am yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon kenn ci yéen buy jaxasoog soxnaam na ko wóor ne ñu ngi koy bindal tuyaaba benn saxaaba bu xoromu ne ko waaw loolu di bànneexu kese yàlla diñ ci bindal tuyaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw bu fekkoon ne da koy def koo xam ne du soxnaam ndax danañ ko bindal bàkkaar mu ne ko waaw mu ne ko kon kay bu ko defee ci fu lew dañ koy bindal tuyaaba ak donte loolu la tamit teewut day jamono joo xam ne sunu borom dafa yéeme ne sëñ Sàmbay am na ko yàlla gërëm day xam doomu aadama yàlla da ko bindee dafa mel ne yàlla daa coppati ci mala maanaam bàyyi ma nga ne day gàtt xel nga ne yëf yi yu suufee rek lay def coppati dara ci malaaka mélangé ko nag def ko muy doomu aadama nga ne doomu aadama mën naa góor ba kawe malaaka yi nga xam nga yonante yi ñoo gën malaaka yi duñ seen morom waxuma yonante yi waaye nit ñu baax ñi rek waaye nag doomu aadama mën naa suufe ba gën a suufe bàyyi ma nga ne moom mi nga aju ci maanaam rythme bu mu topp rek mën naa équilibre da cee bëri ay xeeti jëf yoo xam ne bi nga doomu aadama yi jëf jaxasoo nag yu mel noonu day bokk ci jëf yi nga xam ne day daal di day xaw a génn jëf yi malaaka yi moom dem ci jëleen jëf ja su ko defee nag diggante boobu awma benn tegtal bu ngeen wax ne diglu fa alxuraan dafa araam waaye xam naa ne gënut te ngir sàmmoon teg teggin ak war may alxuraan daal diggante boobu moom gënut nit ki di ca taal alxuraan di ko déglu mën naa xaar ba noppi rek insha allah wallahu aalam. kii moom day laaj mu ne ndax wax nit ne ko yow laa yaakaar àddina ak àllaaxira wax baat boobu ndax war naa mën a nekk. mi ngi aju ci lum ci jublu sunu borom subhanahu wa taala dafa jël ay mbir yu bari sabab bi mu jaara ko ci yennati ay jaami yàlla yoo xam ne may na leen ay mbir maanaam jox na leen la nekk fa moom bu fekkee nag waa ji wax loolu te jàpp naa ne lu jëpp loolu lay doon maanaam bu fekkee waa ji moom daa jàpp ne yaakaar gi ñu war a yaakaar yàlla ci boppam moom la toxal di ko yaakaar ku dul yàlla loolu ñëpp xam nañ la ca nekk nga xam ne loolu lu jéggi dayoo la waaye nag bu fekkee lim jublu rek mooy may gi yàlla may jàmboo bi wala yërmandeem lim dajale ci moom ni mu waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne man duma dara lu dul cadeau boo xam ne sunu borom moo ma leen ko tuuse su boobaa nag moom muy yaakaar ci yërmande jooj yi yàlla def mu yonent bi ndax yonent bi ci boppam ama arsalnaka illa rahmatan lil alamin maanaam yónniwu ma la lu dul nga nekk yërmande ci mbindeef yi bu fekkee nag yaakaar jooj yi rek la ci jublu mooy li yàlla def ci moom mi ngi mel ne rek nit ku ñëw di sàkku ci yow ndimbal naa la yow laa yaakaar xam nga yaakaar googu mu jubloo to wax ne maanaam yow yaay sama yàlla ji nga xam ne yow laa yaakaar daa bëgg a wax rek ci wàllu dépense wala situation bii ma nekk wala sama doom ña ngi koy waaju yóbbu police wala nangam yow laa ci yaakaar bu dee yaakaar googu la ci jublu te defe naa loolu mooy li ëpp ci li nit ñuy wax su boobaa loolu moom dara nekku ci amma bu ca dégloo bu ca jubloo nag safaanub loola mooy bokkaale yàlla wala bëgg a wane ne kartan li yàlla amee waa ji moo ko yore wala yu ko nuru waaw su boobaa nag loolu moom day indi ak lënt te day dugg ci cadre bokkaale yàlla mu des nag loolu xam naa ci wàllu adduna moom nit dees na ko fi yaakaar mu des nag yowmal xiyaam ba xam moom dees na fa yaakaar sa moroomum nitam déet yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom lim jàngale ci bis pénc andi na ci xadis boo xam ne mel na ne nit ñi moom danañ fa yaakaar seen moroomi nit ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne bis pénc ba day nit ñi bañ demee ba jaaxle dañoo tàmbali di wër nit ñu baax ñekk yonent yi kenn ku nekk ñu dem ca ñoom ne ko yow lañ yaakaar nga génne ñu ci maanaam ñi ngi tinu ci yow waaye kooke jox leen ngànt ne leen tey man tëluma nàngam ñuy dem ba ñu ñëw ci moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam nit ñi jamono jooj yi ñuy dem ci yonante yi di fa tinu ak di dem ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam booba yàllaa nga fa
bu fekkoon ne doomu aadama daanaka doo yaakaar ci moom dara daanaka dañ leen wax ne leen wala boog yonentu yu baax yooyee doon leen wax ne demal ci Xiisa kenaa ko demal ci nangam kenaa ko demal ci Ibrahim mënoon nañ leen wax ne la yéen kat ñun ñii ngeen yaakaar ñun yàllaa ngi fi kenn wërta yaakaar nit da ngeen dem ngeen yaakaar yàlla waaye dañ ko ñoom ñëpp dañu demal ci diw kii ne ko demal ci diw ba ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam it ba ñëwee ca moom ne ko mbugal mi metti na nangam yow lañ bëgg nga génnoo ci nangam nee na damaa dem ba ca ron aras ma sujjóot suñ boroom subhanahu wa taala ne ma tey du bisub jaamu yàlla siggil loo laaj ma jox la ko mu daal di nag dogal ñaan yàlla ne ko nga atte jaam ñi ndax booba ñoom loolu rek lañ bëggoon mooy ashafaatul kubra na suñ boroom atte jaam ñi rek la suñ baa dex yaqulu kulluhumu nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima googu muy wax loolu moo ko waraloon. kii mu ne moom dafa jàpp ne yàlla fenn la gën a bañ ci njaaloo wala sàcc ndax noonu la demee. benn baaxu ci rek yàlla na yàlla musal ci yëpp bàyyi yëpp daal moo gën a wóor ndax bàkkaar moom nit ki mën naa def bàkkaar moom jàppee bu tuuti fekk moo ko war a yóbbu sawara yàlla na ci yàlla musal nit ki mën naa def bàkkaar bu rëy ñu defee ne daa war a alku Sëñ Tuubaa ci Masaalik nee na nit dana def bàkkaar ko yóbbu ko àjjana donte loolu waxin la te lam ci jublu rek mooy day def bàkkaar bu rëy jaare fa nag tiit ragal yàlla nga xam ne léegi day suufeel boppam nga xam ne moom jàpp na ne ñëpp a ko gën ndax comme xool rek danañ kii de xam naa li ma def moom ak lu mën a xew rek doonte moom gis naa ko mu sàggan waaye li ma def xam naa defu ko nee na noonu muy suufeelee boppam di wàcc loolu nag mooy dem ba tàbbal ko àjjana nga ne ca bàkkaar bala jaare nee ñu nag iblis su boobaa dana jooy jooy metti ne su ma wóoru ne su ma ko jax-jaxalee ba mu def bàkkaar bi fii la koy mujjal kon duma ko def loo bàkkaar ba kon nag bàkkaar moom naan bii moo gën a def nangam ak daal nga bàyyi yëpp rek te ñaan yàlla musal ñu ci ñaar yëpp donte ñaar yëpp nag bon na waaye nag daal da ca tànn benn moom nañ bàyyi yëpp rek waaw alam kii mu wax ne ñi leen doon voyagé waaye bi ñu demee ba war a julli imam daa wax ne moom day wàññi waaye ba mu wàññee dafa wax ni mu àndaloon ne yéen waru leen wàññi muy daal loolu lu mën a nekk. bu fekkee ñoom ñëpp dañoo nekk ci tukki de damaa xamul ba xam imam ba lu mu jublu ci loola xëy na mu xam loo xam ne xëy na leneen la nekk bu fekkee imam ba daa xam ne ñoom ñii kat xëy na dañoo war a sax ci tukki bi lu ëpp ñetti fan xam nga kon ñoom yoruñu àtte wàññi te moom mu xam ne ñaari fan la fay def ba tey mën naa nekk imam ja daal moom moo xam damaa xamul ndax lii tax nit ki bañ a wàññi am na bu fekkee imam ja daa xam ci ñoom loo xam ne xam na ne lii kum dal doo sañ a wàññi ba tax mu wax leen loolu mën naa nekk wa illaa nag bu fekkee loolu amul nag loolu kon ñoom ñëpp war a wàññi loolu nag imam ba xam ca leneen loo xam ne du mën a feeñ ci laaj bi wallahu a'lam. jërëjëf kii moom day laaj mbokk ki bokk ak néew bi bàyyi kan moo ko mën a xañ ci wàllu ndono ku dul bàyyi ak doom. ki bokk ak néew bi bàyyi. kan moo ko mën a xañ ci miraas bokkul bàyyi ku dul bàyyi ak doom. xanaa mbokk mën na koo xañ ako shaqiq ak akule bi képp ku la gën a jege néew bi rek moom moo lay mën na laa xañ ñu miraas dañuy wax ne képp ku la gën a jege néew bi bu fi nekkee rek yow moom dañ lay daal dàq te néew bi nag ki mbokkal ndey ak bàyyi bu fi nekkee kon ki bokk ak baayam kii moo ko gën a jege kon kooku maanaam moo la jox la ala ammu yow ki nga laaj mooy ala ammu ña ko mën a xañ boo ca génnee baay dëgg la baay mën na koo xañ ak doom waaye mbokk tamit da koy xañ allahu akbar. xam naa waxtu yi xaw naa jege waaye bëgg nga leeral ñu tuuti ci wàllu góor jigéen lu mën a yàq ci am réew seytaane lu law fa lañ ci yàlla musal góor jigéen defe naa am na leeral buñ ca defoon sunu boroom doy na sëkk ci tudd gi mu ko tudd ci alxuraan waxoon naa ne bu dee man li ma teewlu lu mat fanweeri barab ak ñeent yoo xam ne moom yàlla tudd na ko tudd fa góor jigéen te dañuy wax ne baril ak baamu day wane rëyaayu mbir baril ak baamu day wane rëyaayu mbir am na nag ñaar fukk ak juróomi barab yoo xam ne moom daa tudd góor jigéen benn ci ñaari lay tudd benn mu tudd ko rëyal jëf ja ñuy jëf ni mu rëye da waxin wu garaaw la cee wax suñu borom moom góor jigéen da koo seexlu ndax bu dee njaalo dana ko dana wax njaalo wala taqrabu zina ak yu mel na bu dee góor jigéen mu du ko tudd faaxisa ak nangam rek ak yéen def ngeen loo xam ne kenn xel waru koo xalaat def ngeen loo xam ne yéen a ko fi njëkk a def ak maa sabaxakum biha min ahadin min alamin yooyu lay wax ak da koy rëyal ak da mel na koy def ab laaj ataatuna dukuraata laaj waaye moom nu nit mën a bàyyi jigéen di ca bànneex di xalaat leneen
xeetu waxin woowu la ci wax benn muy wax waxin woowu wala bokk muy wax mbugal moom leen war a teg ci ñaari fukki barab ak juróom yoo xam ne ñaari faawu ñaar yooyu lay wax daa doon loo xam ne nag du question sax diine maanaam xel mu sell tubaab sax wax na ko acte contre nature maanaam jëf joo xam dafa juutu maanaam warisu ko war a xalaat xëy na ki njaaloo sax dafa dem séq ak jigéen xëy na dafa jaarut yoon wañ ko sant loolu rek mooy problème bi waaye kii nag moom dafa fañ waroon a xalaatee bànneex moom da koo safaane moo tax ñu koy tudde acte contre nature li mën a yàq nag kenn xamul nu mu toll bokk na ci mooy suñu borom buy wàcce mbugal ma ñëpp la koy maasale xam nga loolu wax dëgg yàlla suñu borom subhanahu wa taala am na benn ay malaaka yu mu yónni woon ñu war a alak ay nit ñu bon malaaka yi dem ba ci digg yoon a fekk fa nitu yàlla koo xam ne day jaamu yàlla di woor na ñu dëppaat ñoom malaaka yi ne ko déet yow dëkk bi ngi ñu wax ñu alag leen am na ko fa nekk ku baax yàlla ne leen tàmbali leen ci kooka ndax moom daa nekk ci dëkk ba rek nekk ci ab néegam di jaamu yàlla waaye penc mi moom yoonam néew ci wala yonente bi sallallahu alayhi wasallam man lam yahtam bi umuri muslim falaysa min koo xam ne li xew ci société bi yow da nga naan sama yób man daal naa jaamu yàlla naa kese loolu baaxul kon téegim téye aw làmmiñam bu fekkoon nag wax na dañ koy déglu wut kon yàlla musal ko ca waaye daa jàpp ne moom cundum moo war a jaamu yàlla moom daal bu jaamoo yàlla rek baax na njaboot gi sa yoon néew ci penc bi sa yoon loolu baaxul kon sunu borom subhanahu wa taala buy alak ab dëkk ngir jikko ju bon juñ def mën naa dem ba yóbbaale ñeneen ñoo xam ne sax ñoom mën naa am la leen ci yóbbu rek mooy ñàkk a taxawaay ba ñu war a taxaw dëgg moo tax lu kii la rawatina nag tubaab yi ñu doy waar lañ maanaam boo gisee yi nga xam ne mooy xew jamono ji benn plan lañ am dañuy xool l'islam ni muy jëmee kanam nga xam ne ñoom seen waxuma ay Sénégal yi nga xam ne daal ñëpp ay julli lañ waaye dañuy boo demee ci seen réew yi lu mel ne France yu mel noonu nga ne nee nañ li leen gën a tiital mooy julli ñi ni muy yokkoo ci réew mi ndax xam nga bu fekkee julli ñi dañuy yokk koo xam ne français lay doon ndeyam di français maamam ñëpp français ñuy tuub di dugg ci l'islam te ñooñu bu ñu duggee ci l'islam gëm gañ koy gëm daanaka sax ñooy gën a gëm sénégalais yu bari yi ci juddoo dañ koy gëm ku jékk ba noppi dañ koy jëfe léegi nag réew ma dana mas a àgg ci niveau boo xam ne ñoom ñooy jiite réew ma kon dana ci mas a àgg te léegi ñu gis ne jullit moom day takk l'islam da ko may mu mën a yor ay jabar yu bari te nee na jullit ñoom dañoo mën a am ay doom léegi nag bu fekkee jullit ñoom bépp plan boo xam ne day tax ñu yokk ñoom yàlla ubbil na leen ko ñuy yokk te tubaab moom seen lépp dafa kii daanaka ay màggat ak benn jabar ngay am nangam doom daanaka ñaar nga ci am ñu xam ne loolu li feek fanweer at wala nangam jullit ñi mën nañoo dem ba jiite réew ba benn yoon ndax dañ fiy ëpp bu ñu wotee ñoom la ñuy woteel ab jullit bu posé candidat jullit ñi woteel ko mu daal di gagné su boobaa nag ñoom lañ tëraloon lépp moom mën naa xëy suba teggi ko léegi nag ngóor jigéen benn rek la ci seen plan yi ñu tëral ñoom liñ bëgg mooy lan mooy njur du amati waaye moo xam ñàkk yi ñu xewal ak moo xam ngóor jigéen ndax xam nga ngóor jigéen bu amee doom du am moo xam li ñu tuddee lesbienne jigéen ak jigéen bu amee ba tey doom mënu faa juddoo moo xam li ñu tuddee césarienne ci la bokk nga jigéen ñu bari léegi bu ñuy am doom dañuy xotti seen césarienne ndax bu ñu la ko defee moom daanaka boo amaatee benn doom ba ci des ñu arrêté la ne la boo amee doom nangam te lu ci ëpp ci docteur yi àgg nañ ci ñeme yàlla foo xam ne jigéen dana mën a amee doom ci anam bu jaar yoon ñu césarienne ko loolu daa bokk ci seeni plan xëy na toqantaan yi nga xam ne waxuma nag yëpp la du ma maasale yëpp waaye am na yoo xam ne yu am la yoo xam ne yu firndewu la am na benn délégation bu jóge woon Sénégal dem ci defe naa France la benn vidéo bu ñu ma yónnee woon nga xam ne tubaab yi di wax nen danañ continuer di liggéey ak Sénégal ci ay anam yu bari anam yooyu bokk na ca danañ fexe ba li ñuy tuddee fertilité mooy li nekk ci góor ba tax góor ga mën a am doom ak li nekk jigéen ba tax jigéen mën a am doom ju bari danañ fexe ba wàññi ko ci lañ indi nag ay planning familial ak ay nangam ak ay préservatif ak lépp yooyu yëpp gis nga bu ngeen seetee benn plan la muy baare ba doom du am planning familial bu doom amati césarienne bu mu amati préservatif nga ne góor gi bu ko solee ndox ma yàlla di jaaral doom du mën a jàll loolu donc mooy plan bi loolu nag ci la góor ji kooku jële ko fi kooku nag bu ëllëgee yàlla ci loolu la koy att na ko yow amat comme député yi ñoom yàlla joxoon na leen doole ñu ne na fi jóge ñoom jëluñu ko loolu seen déggante ak seen borom la ki nga xam ne wax la man moom yàlla may na ko baat ba bu waxee nit ñi dañu ko dégg kooku moom na wax bu liggéey ma xam ne man ci wax laa tolloon waxoon naa ki nga xam ne nag moom daanaka wax dëgg yàlla ay waxam kenn du ko déglu moom kenn amut ñaar toppuñu ko nangam
kooku moom bu ko mettee ci xolam ba yàlla yëg ne metti na ko loolu doy na ko aw lay su ko defee nag leneen lu ci nit ki man mu def ko ngir jëmmi yàlla te seedeel ko boroomam wallahu taala a'lamu sawaab wa ilayhi marji'ul ma'aab li moo fi jotoon a dajaloo lépp lu ñu fi jot a wax nag ci ay tontu laaj bu fekkee ne am na njuumte yàlla na suñu borom jéggal nu ko borom xam-xam jubbanti ko lu ci jub yàlla na yàlla nangu ko te boole ñu toyaaba ji làqal na ko fa yàq eegut barke sëñ Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullah